moo des diggante Bouba bu Malika ak Sokh bu Ndaw Sokh bu Ndaw ak Bouba mooy combat spécial bi ñoo nekk ci biir géew gi ndeysaan mi ngi noonu Bouba ngi ci géew gi waaye sor benn am na lu mu yor ci loxo bi waaye Sokh bu Ndaw dellu na ci entraîneur ba ma ngay raxasu mi ngi noonu daa dugal vidéo ndeysaan mi ngi noonu ndeysaan ñaari mbër yaa ngi noonu ku rek Bouba toj na leen tojul Sokh mu Ndaw far roxo joxaat ko ko mu toj arbitre baa ngi wax ak ñoom li làmb nangu la làmb bañ mi ngi noonu mi ngi laaj ay zëmba pare nañu Sokh pare nga Bouba pare nga arbitre sifflé na combat bi ndeysaan ñoom ñaar ñëpp deg pied droite Sokh bu Ndaw ak Bouba moo ñu woon ginnaaw Sokh bu Ndaw lañ jàkkaar lool Sokh bu Ndaw a ngi jéem a dox ci kawam mi ngi noonu Sokh ërtal na ko Bouba arrière ba taxawaat Sokh reculé ndeysaan arbitre nee na ci diggi géew gi la sifflé waat na ko Sokh bu Ndaw ak Bouba ngi delluwaat ëttal na ko mu arrière arbitre nee na bëre leen mu ngi la bañ a Sokh bu Ndaw saa yi ko ërtalee ba mu jëm ci war saaku yo day dagg leetoo bi taxawaat ci géew gi Sokh bu Ndaw ak Bouba lañ jàkkaarloo mu ngemb lam xonk li wan ñu kanam Sokh bu Ndaw moo ñu wan ginnaaw ngemb vax bi ña ngay lewtoo dagg na lewtoo bi avertissement ragal naa ñu jël ko Bouba jël na avertissement Sokh bu Ndaw jël na avertissement ku ne jël na benn avertissement ci ñoom ñaar
Sokh bu ndaw tooñ na ko Sokh bu ndaw ak Bouba kuy njëkk a dem si ñoom ñaar attention même na ma demul moom Bouba Sokh bu ndaw ërtul ko sànni ko korosé Sokh bu ndaw a ngi dox ci kawam sànniwaat na ko Sokh bu ndaw ko ërtal Bouba fayu na sànniwaat na ko korosé jàpp na Sokh bu ndaw koy téye Bouba direeku na Sokh bu ndaw koy fax Sokh bu ndaw jàpp na ko ndeysaan Sokh bu ndaw ak Bouba jàppante luy xew cabaxal na ko mu bañ Sokh lu ngay def na wóor cabaxal na bañ na Bouba daan na Sokh bu ndaw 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 cabaxal na ko mu bañ Sokh lu ngay def na wóor cabaxal na bañ na Bouba daan na Sokh bu ndaw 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 Bouba daan na Sokh bu ndaw